Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sama ñaari waajur di nuyu sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ di nuyu sama waa dëkk waa Refane susuma nag fa ma dëkk muy Refane boox di nuyu képp ku di bawol rek ku deretu bawol daw sa yaram maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay muy mag ndaw rak xale ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax Médina 1 ba 45 nag moo ñoom aw ma seen fay maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax maa ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm di nuyu waa Pàkku Lambaay Pikine fi nekk fépp fu bawol nekk daal ci Ndakaaru ci pàkk yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sàkku ñaan ci yow di nuyu sunu papa yi fi taxaw ku ci mel ni sunu papa Ili Sukay mi nu yor Mbay Diouf sunu papa Bada Jon sunu papa Jéey moom jarul ñuy wax sunu papa Sàlloo ak ñii ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp mais ci kàttanu yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit amul lu muy ragal li ko ñor rek mooy dem jël ndam li indi leen ko incha allah. dem jël ko indi leen ko. kooku waa gars yi kooku mooy Mbaye Gouy Gui yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi abu mais Mbaye man actuellement nii combat boo xam ne jàppoon nañ ko ngeen war ko bëre yàlla indi ndogalam ñu dàq ko tey ñu jàppaat ko incha allahu rabbi d'ici 3 jours ou 4 ngeen bëre ko état d'esprit bi Mbaye nekkee ban état d'esprit la yëg-yëg bi lan la. mais sant yàlla rek xam nga ñun moom ku ñu gis dañ lay jox sa wàccuwaay xam nga li ma la ñun bu dul làmb sax boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool doxew ñu daraay maay kii wala maay lii li ñuy def mooy doon Baay Faal nekk ak gaay yëpp ci jàmm toog ci mbedd mi soulagé ne ci jàmm ñoo diw ñu dara mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawal andi ko Médina incha allah man loolu laa teg sama bët quoi. kon yow Moussa Ndoye nekkul sa bët non sama bët a ngi ci ñeneen ñi. mais li mu wax démb ne maanaam bu lëndee wax yi dina soppeeku te dina la yar xam nga dégg nga baat boobu moo ko waxal boppam yar de la wax. ci kàttanu yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii incha allahu rabbi leen laa seq ak samay supporters ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui bu dimanche ñëwal sangu ba set sol lu rafet nga toog seetaan maag waa ji soxlaaw ma conseil soxlaaw ma dara li war xam naa ko dama koy jàpp lijjanti ko ci ay minutes bu mu daw rek naar bi bu soufflé na dëggal boppam rek. mais yar bi mu wax def la koy def nag. non man ba ma juddoo lañ ma yar dégg nga du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal ma yaraat mënul ne. kon lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar mënul nekk dégg nga xam nga ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp combat bi xaar leen lépp ci man bëre bi dama koy jël tege ko ne loo bëgg bay non dama bëgg man ak moom mu dëggal boppam ma dëggal sam ñu rayante ci géew incha allah yow waa yaraax dem man abu ko ma laaj dane Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan dama ne moom bu reppee ay duma tourné ci moom incha allahu rabbi yàlla nañ yàlla may wér ak talak fekke incha allah am na ñeneen tamit ñuy wax jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre fukki yoon ak juróom dama ne bu ngeen demee ci xeetu bëre mën naam nga réer dama ne maa ngi sant yàlla ba may bëre ba léegi mbay manut lii mbay manut la te yàlla ngi may dimbali fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb maa ngi sant yàlla loolu garaaw loolu moom jig na ma quoi jig na la mbay mën na lii ak manut lii fu ma la jàppe daan la man daana ma ñor quoi loolu la gars yi wax ci lamb ji boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba ci wàllum xeex ba mais Mbaye ñëpp xam nañ ne daan la mbër la moom day wuti te mbër muy wut chaque jour ci lamb mun na am 1000 chance pour daan mbër te ñu mel ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fa sori dama ne man jàppanteewu ma damay xeex ak moom non Baye da ngay bataille psychologique wala nga bataille psychologique wala waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ mosoo koo def non dama leen a ma wax muy dañ wala lii wala lee dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp xam nga moom moo ne damay duma maa ko nar a duma moom waaw pour mu leer mais Moussa door na fi ñëwal mais jili kaay nii jili waxal dafa am lu ma jaaxal ci Mbaye Gouy Gui mooy dafay bëre Moussa Ndoye blessé mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb ëpp ko expérience ci làmb mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouy Gui uuf ko ci combat bi lan la sa diggante Moussa Ndoye da ngeen am règlement de compte wala daa am waaw daa mel ni en am na fa de non pas ay en ak yooyu yëpp ay dësam la leen laa seq ak moom jàpp ko daan ko may ko loxo ne ko sama grand nga demal looleen lu la yàlla may nga jël sequma ak moom leneen aw ma kenn règlement de compte man dañ ma créé pour roi des arènes créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di dubale non dañ ma créé pour ma ñëw jël li ma moom jël roi yóbbu ko Bawol andi ko Médina man loolu laa nekkee ci làmb néew ma ci làmb leneen
su ma jëlee loolu dem seeti leneen ne ci leneen. mais li mu wax ne moo la dàq bëri parce que dina ci bëri ci doole lépp moo la ko ëppale. dama ne dàq bëreeg lépp na jël mais ci kàttanu yàlla dinaa ko jàpp daan ko incha allah duma ko daan ko. Mbaye li ngay wax fan nga ko teg ci xam-xamu bëre. ci doole ci ëpp fit wala ci dàq xeex wala ci lan nga ko teg. lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk dama ne la bu dëggalee boppam na dëggal boppam ñu rayante. rayante mel ni mi. waaw dóorante. léegi ma léegi kay loolu yëpp sax lii na léegi na jël reliquat am teg ma jël sama reliquat teg. mais Moussa Ndoye door na fi tonnerre ma wane ginnaaw de. dama ne wuy ma dama ne na jël reliquat am teg ma jël sama reliquat teg soxlaaw ma ci dara ku perte dem ñibbi noonu. mais Mbaye lan la. waaw non du question ay nëb. lamb dal ma toll foo xam ne man neewatuma di caaxaan ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale di ma taxaw man li ma war mooy entraînement nan nga ma gisoon ma toll maa ngi nii lépp dama wàññeeku lu ma bëgg a def mën naa ko def xam nga li ma la sant yàlla nice arbitre laay xaar mu soufflé ma jàpp ko du ma ko daan ko sequma ak moom leneen mais ñu bari dañu yaa ngi soog a pare dañu bële passé Mbaye di soog naa pare ñu yaa ngi soog a pare ci combat bi waa léegi lamb joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare woo loolu waxi lan la ah lamb joo xam ne Mbaye ngi waaj di def ay saraxam toog di xaar nga ne Mbaye yàq combat Mbaye parewut nu muy ñàkk a pare combat bu des ñetti fan ci kattanu yàlla maa ngi xaar le 10 incha allah dimanche ñetti fan a ci des tey sax jàll na arbitre laay xaar mu wàcce loxoom ma duma ko daan ko Pël dégg nga loolu ci lamb ji laa la wax yéen ñëpp ci ngeen may joxe cër xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci Mbaye Gouye Gui bu ma bëree pare nga jox ma cër lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag ñëpp jaare ci tëj seen gémmeñ noppi ba bu ma matee comme bu ma lancé na défi de Babacar Mbaye daal lancé défi bu garaaw ci lamb ah waaw gëm-gëm la nag lamb ji de fu la laay xaar man bu arbitre di suule kuya tàkk na yaa ngi fi maa ngi fi kay bismillah dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp waaw kay pour li gën a yomb dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp dama leen di boole nokku leen ci biir géew bi nokku yu saf-saf per benn waaw li gën a yomb ñoom ñëpp xabdal man damaa toll fu may xabdale li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille dara jotuma te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet xam nga lamb da nga ma doon gis nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis Mbaye Gouye Gui takk dara Mbaye la wàññi daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex lu mu ci bëgg mooy bañ mais man na ko leer na dama koy duma waaw bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la mais boo bëgg te xeex daw génn rek leena fi mën naa gaaw combat boobu moom mënul yàgg bu taxawee waaw waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw bëyu rabe ne ci roq dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool ngeen jëflante waaw ñu jëflante ñu mais li ma ko laaj démb Abou dinaa la ko laaj tey anal 20 ans yi bawal yi yàlla defal ko ci jàmm mu gis ci réussir am total incha allah di woo bawal gépp mais tey boo gisee Bada Dione taxaw Mbaye Diouf taxaw Zallo taxaw Dieye taxaw ñoom Abdou Sène ak gars yëpp wër la ñii Elimane Soukay mais seen entraîneur loolu maanaam Mbaye lan la liggéey tamit ci bawal ba su jógee li may gis seet lu pël mooy bawal yëpp dañuy jóg topp sa ginnaaw lu liggéeyal waa bawal ak loo leen wan ku ne li nga am ngay duggee marché rek nee naa leen Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko dégg nga Ndakaaru fii bàyyi kenn moomu ko mënoo dox koñ ba koñ gis lu sa bàyyi moom lépp mënul ne da ngay moom lii ñu moom lii dégg nga li fi ñëpp am lañ fi am loolu laa la wax du fi mu ne nii laa la wax képp ku ne Ndakaaru ginnaaw di ñu jàppale te yàlla rek tax te bu dimanche dinañ xam ne Mbaye bëreewut xelam boppam kese dafa jël ay xeli magam bi ay xeli papaam yëpp ñëw ëndaale ko bëri ak xelam dégg nga incha allahu rabbi waaw dinañ xam ba xam màggat gu màggat yor say doom ak ku amagu doom benn la waaw dara du la ci fekk waaw yàlla jar na xare dama ne yàlla bëri na sutura yàlla nañ yàlla may tal ak fekke incha allah ba dimanche incha allah ana sa mag Tafatine waaw sama mag Tafatine mu ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax waaw nit nag day wax dëgg te yàlla rek tax depuis may dangul xëy ñu bëgg a dévier moo tax bëgg jël engagement day xeex dama ne